Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. démb rek ñu ngi wax ak yéen ci ministre de la culture mi demoon seeti Youssou Ndour. nee na di ko tàllal loxo di ko ubbil ay buntam ndax njëriñ loo xam ne lii Youssou Ndour mën na ko amal réew mi. lañu ca wax nag ku ko bëgg a xam dangay demaat ci vidéo boobu. yaakaar naa ne lañ ca xalaat nun wax nañ ko, sukkandiku nag ci bilan loo xam ne mënees na ko tudde bilan yi Youssou Ndour ci wàllu politique jëflante kook askanu Sénégal. de mbit gisaat nañu beneen vidéo boo xam ne bii Wally Seck la dem. mi ngi toog ak Wally Seck, Wally di wax wax joo xam ne ji waxuwul, di doomam maaseek ay doomam. est-ce que ay doomam maguñu Wally? nga koy dëggalal loo xam ni danga waroon ko remettre à sa place. dégg naa ci say wax nga àgg ba bi muy lim yi tax nee na ñu wër koo jox réew mi walla ñu wër koo boole ci réew mi, nga koy limal ba naan ko ambassadeur. loolu tubaab di wax di opiner, di acquiescer. yaa nga yëngal bopp, yaa nga naan kon loolu moo tax Wally di gën a xaabaabal ci ay waxam. nit su waxul dëgg mën nga ko bañ a weddi publiquement, waaye soo ne patt noppi yëngaloo bopp neewoo dina xam ne li muy wax waxuwul. xëy na su dee nit. jotaay boobu nag li ma ciy jëkk a tàmbalee ci ministre de la culture, li may ragal mooy dafa mel na xamul li ñu ko jox lan la. te su fekkee ne dangay def ak maandute, ku nar a sonn nga nag booy wër. ndax boo tàmbalee ci Youssou Ndour dali ci keneen xëy na, walla boog nga ñëw dali si ci Wally. kenn ku ci ne wër ngaa solaat sa dàll dem ci ñoom, parce que du ñoom rekk a ne ci réew mi di ay woykat, tëggkat, fecckat. kon lu jëm ci wàllu culture, théâtre ci la bokk, fecc ci la bokk, cirque ci la bokk, ba ci ñiy def ay xuusmaa ñàpp ñu koy wax marionnette, ba ci art plastique, ñi nga xam ni ñii dañuy dessiner walla ñuy yatt walla ñuy photo, ba ci architecte yi. nga jóge foofu soog a dem ca musée ya xool monument de la Renaissance walla yeneen monument yu nekk ci réew mi, ñëw ci archive yi ak wàllu archéologie, maanaam cosaan yu yàgg yi nga xam ni mënees na caa delluwaat di ko topp. nga soog a ñëw nag ci audiovisuel, mooy cinéma, film yeeg, série yeeg, documentaire yeeg, yeneen sax ci wàllu rajo. boo ca jógee nga ñëw ci wàllu mbind, ay livre, littérature, presse écrite, nga ñëw ci bibliothèque yi, ba ci ñi nga xam ne dañuy def ay bande dessinée. loolu lépp soo ko bëggee wër, ragal naa ne dañ la wutali xewar toggal la ko, walla ñu xoojal la kel ak bisaab. soo ko deful nag mooy def nga parparloo ci li ñu la jox. ndax soo xasee ba jóg ngir kenn, dangay jóg ngir ñi ca des. defe naa noonu la ko wala fi di waxee, ku roccil bar, ku fóotal mbët roccil bar, ku fóotal mbët roccil bar, ndax ñoom ñaar ay bokk lañ. soo ko deful nag ñu xam ni kon
tu es en train de faire de la politique politicienne yaa ngi def loo xam ne lii da nga yaakaar ne ñooñu ay porteurs de voix lañ ngay doxal loo xam ne lii mën nga cee juum su dee ay calcul politique la foofu la ñuy yem ci yow. Wally nag moom waxoon na ko fi ca jamono yu yàgg yee mu dellu waxaat ko kon loolu la gëm nag mi ngi ciy bëgg a dëgër. Personne ne peut faire marcher le pays sans Wally kenn mënta doxal réew mi te Wally bokk ci. dama yaakaar ne dafa juum, il voulait dire personne ne peut faire danser le pays sans Wally. réew mi ku bëgg ñu fecc da nga wooyi Wally loolu daal gëm naa ko moom. amaa nag publicité culture sensibilisation loolu la Wally wax bëgg sa bopp bëgg sa réew loolu nag moom Wally gënoo koo def kenn te loolu du mooy doxalum réew nag. bëgg sa bopp waaw loolu de bëgg nga sa bopp moom wax dëgg yàlla ko xool ni ngay dunde xam ni dofoo ci wet googu yal na yàlla lafal ca. bëgg sa réew nag moom du lu ñuy wax déedéet da ngay fexe ba réew moomu gis boppam ci li ngay def loolu mooy bëgg sa réew. man nag gisaguma ci loolu wàll woowu nga nekk ci malgré li ñu wax ne yor nga ko. publicité bi ak sensibilisation li ñu war a sensibiliser ngi ne gàññ ne xos te kenn déggu la ci te bu fekkee ne yaakaar ngeen ne culture nag de façon générale mooy doxal déedéet moo gën a néew ci lu war a doxalum réew. ñun tëgg ak fecc ak taaxuraan moo ñu tardeel Sénégal bés boo xëyee subaak ngoon guddeeg bëccëg amaluñu ko waxtu kenn freinéwul nit ñi. bopp koñ bu ne mën nañ faa bâche takk fa seeni rajo te kenn du ne miix nga enduré dékku ko ba bët set lor ya seen yoon nekku ca. moo tax loo ci gis kuy lor ay nit suñu borom du la sorile ak i lor di tooñ ay nit te amuñu fu ñu ko jooyee. moo tax koo fi gis mu daw di wutib sëriñ wala muy wutib docteur. xàq yi ñu yoralante moo ñuy topp wala yaasu billah. culture nag c'est le maillon faible de la chaîne. culture ci wàllu développement d'ailleurs sax waxkat yi dañ daan wax l'art wala la culture ne nourrit pas son homme. fii moom Sénégal moom l'art ne nourrit que son homme. yow yaay def sab show yaay dajaleeb sab xaalis yow yaa koy jënd ci say oto yaa koy jënd ci say kër. ñi nga xam ne ñoom ñooy dajale xaalis bi ñoom amuñ ca lu dul tëgg ak fecc bu tasee ñu dellu seeni kër. kon yow moomu yow lay dundal. waaye ñi ma ci xamoon ñi ci doon dund fukki at ak juróom ci ginnaaw ku ci convertirul ku ci jógewul ci woyaan jóge ci tëggkat fecckat mujj di woyaan ku ko ci deful fi ñu toll ni yaa ngi tàllal loxo. kon la mu la doon defal gisatuloo njëriñ la. réew mi nag dafa rëppeelu la réew mi def ba ku jóg yaakaar ne yow a culte de la médiocrité. loolu nag ci suuf Ablaye Wade la tàmbalee woon. Ablaye Wade fal na fi ministre yu kenn xamul lu ñu doon. li may wax nag amul kenn ku ko ñemee weddi ci réew mi. am na ci koo xam ni sax 3 ministère dajale woon na ko ci koo xam ni kii kaay ma yónni la. dajale nañu fee ca foire ba mu xëy rek daal ne diw def naa la sax ministre. loolu Ablaye Wade def na ko ci réew mi. moo tax ku jóg yaakaar ne war ngaa mën a doon ci réew mi dara. ci jamonoy Macky Sall benn exemple laa ciy lim. am na ci ministre boo xam ne nee na Marème Faye Sall la ko fal. moom ak ñeneen ñu mel na moom. et tout ça ngeen baal ñu baat bi c'est le bordel. moo tax boobaak léegi ku jóg yaakaar ni war ngaa mën a yor réew mi wala tu es incontournable wala xam naa nag Wally moom
dafa yaakaar ne Senghor moo yor réew mi ba tey moo jiite Senghor borom tëgg ak fecc loolu la yaakaar xëy na ba yaakaar ne kon kuy tëgg ak fecc rek mooy defar réew mi il faut que nga changer nag de comportement ci genn wet c'est juste un conseil donc ndax yaakaar naa lu bon mat naa la nijaay conseil la boo xam ne bii boo ko dégloo dina am ci yow njëriñ lool. Descends de tes grands chevaux jàngal modestie ci say wax di mesurer say wax te bañ di wone sa bopp di caaf-caafee ka cëfër-cëfëri jaru ko so am na loo xam ne boo ko defee rek nit ñi xam ni loolu la parce que doxatuñu waaye dajale say koppar di lekk yaakaar ne mën ngaa drainer ay foule ku weddi laajal Youssou Ndour moo la ëppoon ora fuuf ëpp la leneen ak leneen waaye ba mu jaarul ca yoon wa ñëpp woon nañ ko ginnaaw. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.